yooyu nga bëgg a taxaw ne xew ne nit ñi nanu rancé wu ci ginnaaw Macky Sall ak di ko tàccu barke sëñ Touba noo lànk ci yoon wi laa ci Sonko laa te kenn mënu maa génn ci yoon wi ku ñeme ñëwal ñu nga wax li nga doon ci yoon wi ak say jaar-jaar ci yoon wi parce que ñu baree bari marché Ocass bii leen ñëw màggal si yëf yi neex ñu may leenu pàkk ñu def fa am néegu ñax dem ba yor seenu làmmeñ ne ci dëkk bi ne ci mairie bi ne fu ne toog ci kaw boppi nit ñi ñu jël seex sëñ Touba yi ginnaawal leen loolu nañu ko wax man defee naa ñëpp ñii di wax ñii duñu yoon wi yaa ngi dégg baax li ma la wax ñii duñ wax duñu yoon wi ñun ci yoon wi lañ juddoo ci lañ yaroo te ci la ñuy dee te amuñ lu dul Serigne Touba te ndigal lu ñëw kenn duñu ca man waaye nag sew-sew boobu nañ ko bàyyi Ousmane Sonko mii ñu bëgg a def benn waay barke Seexul Xaddim moo leen gën a set dama ne am na xasida gu suufee goo xam ne murid téeméeri murid yoo jël juróom-ñett fukk yi xamuñu ko Ousmane Sonko moom la doon jàng ci biir barab yi muy rip him ci daa man matin la koo dafa durran wa shoo an li xëyri daxara fan dafa xasida gu raar la day yor juróomi isib ci otoom juróomi nit ñi muy àndal bu ñu jógee Dakar di ñëw Touba mën nañoo tasub kaamil bu sëñ Touba ñëwoon ñii di këf yi wax du ci ànd ak kenn Ousmane Sonko lay woo moo leen gën a set li mu wax kenn da koo ñemee wax liggéey ci nguur lu mat fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defee ñëpp ne ku ma mas a jox ger wala ku ma mas a sàcc sa dara ñëwal wax barke sëñ Touba ba mu ko waxee ba léegi ñaaru nit ku set la ay doomam di mokkal alxuraan te dama ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi xam alxuraan di ko xamale Ousmane Sonko boo demee biir këram daaraa nga fa maa ngi dégg avocat boobu Ngagne Demba ñu naan ay li mu wax daxwa li mu wax la sëñ Touba waxoon li mu def la sëñ Touba defoon fexe ba nit ñi bàyyee jaamu seen moroom tey jaamu yàlla man sama maam ceddo la woon bi sëñ Touba ñëwee daa bàyyi lam nekkoon ñëw di jaamu yàlla kabaaki baak mexee ki pencum làmbaay toxal na làmb ya saxal fa laay penc mu daa sabaru mbaay ñu yoote tey jii ña ngay màggal di dox di woote soo demee làmbaay daara jaa ngay riir guy ya daanu na Moussa Bronson yaag whisky yaag Grand Cambel yaag yëpp daanu na ca loola la nekkoon bi sëñ Touba ñëwee dañoo bàyyee jaamu ay nit ak xërëm di jaamu yàlla Ngagne Demba kay daa amuti mbokk xam nga lii problème dama ne gis nga mag ñi daroon yonent bi ak magi sëñ Touba yi ak Ousmane Sonko xam nga ñoom li ñu xamut gis nga ñun xol bi fi ñu def Ousmane Sonko ak fi ñu def sëñ Touba nii la Ousmane Sonko du sëriñ du yonent du wàlliw ab gentleman la mais gentleman bu loxom set la liñ comprendre mooy imam wala borom xam-xam buy solub jiin loolu mooy seen problème ci Ousmane Sonko waaw loolu comme dañ ci waroon def point de presse sax dama ne woon du ma ci laal parce que loolu la ñu waroon a jiital waaye comme dañ cee war a wax spécial sëñ Assane di defee ñëpp ne deful kenn dara